xaj xàmmeewu lu dul boroomam te loolu lañ bëgg doomu aadama jël ko ci xaj mais jikko bi nga xamante ni moom lañ nawul nag mooy day mer xaj day mer te xàmmeewul kilifa te comme mer ci xol lay nekk yenent bi utiliser métaphore ne xaj baaxul ci kër mais waxul boobu xaj physique kër googu tamit du kër gi ñuy tabax mooy sunu xol yi mooy sunu kër léegi mer bu nekkee ci xol loolu day détruire kër day lakk kër parce que nit ki mën naa mer ba lakk jardin wam ñaata yoon nga fi gis nit mere jabaram ba rey ko ba pare toog di jooy di rëccu jikko bi nga war a jàng ci muus mooy muus dafa am ñaari baat yu loobi ni yaru ak yeeru muus bu soxlaa benn affaire day am patience day yeeru ba jot ko boo ko gisee yaakaar ni daa yaru donc jikkoy tan da nga ko war a jàng tan du wàcc fu dara amul fu médd amul tan du wàcc fu dara amul loolu tamit soxla nañ ko ci góoru yàlla kuy dem ci yàlla war nga am tamit jikkoy gaynde gaynde lan mooy jikko bañ lañ gërëm ci moom gaynde du lekk te xiiful te bu demee bay lekk lu baax lay lekk te buy lekk tamit du lekk ba suur war nga jël tamit jikko ci jikkoy ginaar teel a tëdd teel a jóg te baat yi jóg ci kaw suuf baat bi ci gënal yàlla mooy baatu ginaar ndax day saf fajar di yey jaam yi fajar mais baat bu mu ci bën a sib nag mooy baatu mbaam day yuuxu rek mais du wax dara donc mala boo gis te tan tamit bokk na ci am na ci xeetu mala yi bari nañ tellement que mala bu ci nekk yàlla def na ci yow loo xamante ni doomu aadama mën na ci jàng bu nekk am na looy représente moo tax l'islam bu ñu koy jàngale dañ ko war a planifier dafa am éducation naturelle am éducation physique am éducation intellectuelle am éducation spirituelle ñeenti xeetu éducation benn bokku ci ak sa morom mais ñun sunu modèle système d'éducation dafa incomplet loolu moom moo ñuy jural sunu pauvreté ak sunu ñàkk mën a bokk ci compétition pour mën a gouverner le monde tu vois tey jii suuf ban vertu nga ci mën a jàng suuf dafa nangul ñëpp suuf dafa mën a muñ suuf lu bon loo am xëpp ko mu téye soppi ko def ko muy ngëneel delloo la ko asamaan ban ngëneel nga mën a jàng ci moom ban jikko nga mën a jàng ci moom xam nga asamaan si buy taw xàmmeewul këru ku baax ak ku bon wala pour këru ku gëm ak ku gëmul fépp lay taw ay yow lan moo tax yow léegi booy def doo def te yàlla tax waaye booy def da ngay seetlu ku gëm ak ku gëmul wala ki nga bokk ak ki nga bokkalul safara ngelaw yooyu ñooy matières yi composé monde bi te yàlla nee na yooyu yëpp yow yaa leen gën yow léegi loo leen gëne yàlla nee na lu ma sàkk doomu aadamaa ci gën te ñooñu am nañ jikko yoo xamante ne yow amagoo ko yow loo leen gëne te yaa ngi leen di jëri te ñooñu seen jaamu yàlla mooy yow ñu topp la di la jaamu yow ñoom seen jaamu yàlla mooy topp la yow di la jaamu lu yàlla bind rek da koy jox ndigal mu jaamu doomu aadama léegi doomu aadama rek la yàlla wax mu jaamu ko moom kese donc doomu aadama manque de reconnaissance am moo tax yàlla ne ko ci alxuraan l'homme est ingrat boobu mooy manque de reconnaissance maanaam manque cant du ñu sant yàlla te benn baat rek la yàllay xaar ci doomu aadama mooy nga ne ko jërëjëf te am na ñoo xamante ni boo leen doon dóor fii ba déwén duñ ne yàlla jërëjëf te yàlla seytaane ba muy menacé yàlla daf ne ko doomu aadama yi nga ma jëndee dinaa fexe ba duñ la sant waaw kan la nga am sa kër am say doom liggéey toggal leen jox leen ñu lekk mais mënoo am ci ñoom jërëjëf kuñ ko defoon dina la neex ah yàlla ne leen seet leen seen bopp rek moo tax ñu ne yàlla ku mu yeyool yey na maa leen amal amee leen loolu la yàlla wax maa leen amal amee leen xéewal defal naa leen ci loo xamante ni kawe ne seen njort bu ngeen bindoon géej bu ngeen jëloon géej gi def ko daa jël garab yëpp def ko xalima di wax xéewal yi ma leen defal daay géej gi dina jeex xalima yi damm te xéewal yi du ngeen ko mën a compter. Baol Médias nag maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ku fa lamb daj sa Serigne Touba ku ko fa romb fa alal Serigne Touba